munu leen ma faale ndaxte ci fen nga nekk munu leen ma faale ndaxte ci fen ngeen nekk munu leen ma faale ndaxte ci coup d'état constitutionnel ngeen nekk. mbokk yi nuyu naa leen li ñu gis mooy proposition de loi bi dem na ci commission waaye demul ci commission des finances li article li wax mooy bépp tomb bépp ponk bépp proposition boo xam ne assemblée bu ko voté dafa nar a jur xaalis ñu génnee ko xaalis ñu yokk ko projet boobu war na jaar ci beneen commission bu ñuy woowee commission des finances balaa ñoo kaa indi fii. or proposition de loi bi jaarul commission des finances lan moo tax may wax war na jaar commission des finances ndaxte proposition de loi bi am na incidence financière mooy état bi génne na xaalis ci misaal ngir defar ay bulletins de vote pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye génne na xaalis pour defar bulletin de vote pour Aliou Mamadou Dia, pour Khalifa Ababacar Sall, pour Déthié Fall ak ñoom seen ak sax Amadou Ba seen Amadou Ba léegi bu ñu dàkkee élection yi carte yooyu bulletin de vote yooyu jeex na ça veut dire que dañuy defaraat yeneen bulletin jamono joo xam ne am na ay sénégalais yoo xam ne seen payoor dafa tardé wala ñu ngi am ay arriérés de salaire yu bëri ay dëkkaan ci Sénégal yoo xaalis la gouvernement Sénégal génne na xaalis pour jënd matériel de vote bi pour fay chauffeur yi nga xam ne ñoo yóbbu matériel bi ci centre de vote yi génne na xaalis pour fay élection yi ça veut dire que léegi dañuy voter pour xam dellu commission des finances session bii warul am tey sànq li Ayib wax waruñu ko woon voter ndaxte règlement intérieur moo ko wax dañoo waroon dàq session bi gën saa néew ba suba fen mën na bëri mbooloo waaye fen rek lay doon mooy assemblée bi dëgg mën na tuuti mbooloo mën na tumranke ci mbooloo waaye dëgg rek lay doon fii luñ fiy voter ana luñ fiy voter munu leen ma faale ndaxte ci fen nga nekk munu leen ma faale ndaxte ci fen ngeen nekk munu leen ma faale ndaxte ci coup d'état constitutionnel ngeen nekk munu leen ma faale ndaxte ci putsch électoral ngeen nekk munu leen ma faale ndaxte ci noot baykat yi ngeen nekk munu leen ma faale ndaxte yéenay fenkat yi munu leen ma faale ndaxte yéenay kàcckat yi munu leen ma faale ndaxte yéenay luubalkat yi munu leen ma faale ndaxte yéenay les putschistes électoraux ki leen jiite nekk le chef des putschistes électoraux dem ci Mali dem ci Burkina naan leen organiser leen élection te mu nekk ay réew yu am guerre fekk Mali ñu ngi koy waaj a xaaj ñaar Macky Sall naan nañu organiser élection ana guerre bi fii gis ngeen fii kenn du ko fi voté mu neex leen waaw ma ne préparer leen indi armée ndaxte mënu leen violer comme ça ba pare ngeen bëgg affaire yi continuer du fi am dugal leen fi armée ñu ngi leen di xaar